kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle seet à distance ak la ci aju di leen yëgal rek ne indi leen saabu bu bees boo xam ne ne leen ci clients yi yàgg nañ koo joytu muy saabu mbër boofu gannaaw bañ leen indi leen saabu bii nga xam ne nii day defar ab taar ak la ci aju waaye itam gannaaw ba nga xam ne indi leen lii di tulukunu ak la ci aju xam ngeen ni tulukunu lu baax lool la ci wàllum siyaati nag la ci aju xam naa sax defar nañ ci frotté boo xam ne ne à base de tulukunu la waaye ñu xam ne saabu bii nii ngeen di jàkkaarlool di defar ab taar di nooyal am yaram bokkute saabu bii nga xam ne nii saabu mbar boofu la ndax saabu mbar boofu ak bee bokkuñ lu leen liggéeyee kon saabu bi saabu mbar boofu la à base de mbar boofu la baax lool ci yaram saabu bi nag ay njëriñam fukk waaye takk rek mën naa ne passé na ko waaye nag loolu jaay di wax naa ne wéy di gis bokku ca ku ko jëfandikoo daal da nga xam ne cabinet médical liggéey wax dañ saabu yu am solo lool di wax itam ne yéemuy rek ci liggéey ay saabu waaye mboolem lu jëm ci yaramu doomu aadama des koy faral di liggéey. allahu min kulli karimin akrama. kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelcom xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 la 913 86 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy la ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM soxna Warxa Fall 78 109 50 00 Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.